salaam sama gars yi donc dañuy essayer avancer tey donc ñu ngi ci troisième vidéo bi nga xam ne moom la ñuy def ci série de formation Microsoft Word mais boo xoolee am na benn changement bu ci am par rapport ak langue bi parce que deux premières vidéos yi ñu def dañ ko defoon en français mais après dañu jot ay suggestions yoo xam ne ay nit yoo xam ne gis nañ ne affaire bi c'est très intéressant mais bon bi ñu ko mënoon def en wolof pour nga xam ne Sénégalais yëpp ñu ci jëriñu te ñun objectif bi loolu la c'est-à-dire bépp vidéo boo xam ne dañ leen koy présenter Sénégalais yëpp même ki nga xam ne tey jii nii déggu tubaab sax jëriñu ci donc ci loolu ci constat boobu la ñu leen donc dorénavant bépp vidéo boo xam ne dañ koy def rek dañ koy def en wolof pour nga xam ne même ki nga xam ne déggul tubaab rek tey jii nii bu seetaanee tutoriel bi rek dina mën a comprendre lu bari quoi. donc dañuy essayer avancer donc ci tutoriel tey bi dañ leen wan naka la ñuy insérer tableau ci Microsoft Word. donc pour insérer tableau ci Microsoft Word dañuy dem ci onglet bi nga xam ne mooy insertion ñu cliquer fa donc bu ñu cliquer ci insertion après dañuy dem fi nga xam ne moom la ñu bind table en anglais moo signifie tableau en français donc man version office bi ma yor c'est en anglais mais bu fekkee version bi ngeen yor en français la table bii mooy tableau donc foofu la ñuy cliquer voilà donc bu ñu cliquer am nañ deux possibilités pour insérer tableau donc première possibilité bi boo xoolee ñi ngi gis ay carré yu ndaw moo nekk nii donc am nañ possibilité pour insérer tableau ci carré yi donc ni ñu koy insérer mooy c'est-à-dire bu ma cliquer ci premier carré bi su ma demee à droite maa ngi insérer li nga xam ne mooy ay colonne donc premier carré benn colonne deuxième carré à droite ñaari colonne troisième carré à droite ñetti colonne donc su ma wàccee ci suuf maa ngi insérer li nga xam ne mooy ligne donc su ma wàccee am naa deuxième ligne su ma wàccee troisième carré bi am naa troisième ligne ma cliquer donc voilà insérer naa sama tableau bi nga xam ne 3 colonnes la ak 3 lignes lii mooy premier moyen bi nga xam ne mën neen ko insérer tableau. donc deuxième moyen bi mooy dañuy dem ba léegi ci insertion bu ñu demee ci insertion ñuy cliquer ci tableau mais ëllëg ñu ñëw ci carré yi dañuy wàcc fu ñu bind insert table mooy insérer tableau ñu cliquer foofu donc bi ñu fa cliquer gisoo mi ngi ñu won number of colonnes c'est-à-dire nombre de colonnes number of row mooy nombre de lignes donc dañuy cliquer fii donc bëgg neen insérer 3 colonnes gis nañ ne automatiquement def na 5 léegi dañuy cliquer ñu wàcc 4 3 bëgg neen insérer aussi 3 lignes def na 2 donc fii dañuy cliquer ci kaw donc am neen 3 colonnes 3 lignes ñu bës OK donc gis nga insérer nañu suñu tableau boo xam ne tableau bi 3 colonnes la ak 3 lignes léegi dañuy jéem a remplir li nga xam ne mooy tableau bi ma am lu ma leen wax donc par exemple première colonne bi su ma ci bindee les élèves vont exemple la rek à l'école pour étudier donc gis nga ni phrase bi ma ko bindee phrase bi xajul ci li nga xam ne mooy cellule bi donc cellule mooy lan mooy carré bi ngeen gis moom la ñu woowee cellule donc gis ngeen ni phrase bi xajul ci cellule bi te dañu bëgg phrase bi mu nekk ci benn ligne donc loolu am na nu ñu koy defee donc ni ñu koy defee mooy dañuy jël curseur bi ñu andi ko ci li nga xam ne mooy trait vertical bi donc bi nga ko ci tegee rek gis nga icône bu mu ñu andil bu ñu andilee icône bi rek automatiquement dañuy cliquer ci icône bi bu ñu cliquer ci icône bi ñu glisser bu ñu cliquer ci icône bi dañuy glisser vers la droite li nga suma glisser vers la droite mi ngi yokk li nga xam ne mooy colonne bi donc noonu la ñuy yokkee colonne donc pour yokk colonne damay ñëw ba ci trait bi su ma ñëwee ba ci trait bi mu andil ma icône bi su ma andilee icône bi ma cliquer ci enfoncer maintenir ko soit ma yokk su ma demee vers la droite soit ma wàññi colonne bi su ma demee vers la gauche donc de même bu ñu neexee aussi nu ñu yokkee colonnes yi aussi noonu lañ mun yokkee lignes yi aussi
donc pour yokk ligne bi dañuy ñëw ci trait bi nga xam ne mooy trait horizontal bi ñu teg ci curseur bi donc biñ ci tegee curseur bi automatiquement daf ñuy andil icône bi donc icône bii nii mu ñuy andil ci ñu cliquer ñu wàcc donc bu ñu wàccee ñi ngi gis ni gis nga ñu ngi gis nu muy yokkee bu fekkee dañoo yéeg aussi ñu ngi gis nu muy wàññi. donc loolu mooy deux moyens yi nga xam ne moo ñuy permettre ñu yokk colonne yi wala ñu yokk ligne yi. maintenant dañuy essayer avancer léegi créer naa 3 lignes mais gis naa ni 3 lignes yi nii arrangé wu ma gis naa yokk beneen ligne naka la ñuy yokkee ligne donc dañuy cliquer ci biir cellule bi bu ñu cliquer ci biir cellule bi ñu gis ni am na benn barre bi nga xam ne mi ngi clignoter donc barre boobu di clignoter ñu ñëw andi curseur bi ci barre bi ñu cliquer vers la droite donc bu ñu cliquer vers la droite ñu dem ci insérer bu ñu demee ci insérer ñu def insérer ligne below automatiquement bi nga ko bësee rek dañuy gis ni yokkal nañu beneen ligne. de même que bu ñu bëggee yokk colonne aussi bu ñu bëggee yokk colonne aussi dañuy cliquer ci colonne bi bu ñu cliquer ci colonne bi ñu def clic droit bu ñu defee clic droit ñu def insérer bu ñu defee insérer ñu def insérer colonne à gauche gis nga yokkal nañu benn colonne. donc léegi des fois aussi mën nañ def suñu saisie ba ci biir ñu gis ni ligne bii nii bëgg nañ ko fractionner c'est-à-dire ligne bii nii bëgg nañ ko diviser par 2 ligne bii bëgg nañ mu am benn trait boo xam ne tey jii nii mooy nekk ci digg bi ligne bi ñu séparer ko en 2 parties. loolu ni ñu koy defee dañuy cliquer curseur bi ci ligne bi bu ñu cliquer curseur bi ci ligne bi ñu gis ne mi ngi clignoter ñu def clic droit donc dañuy def clic droit bu ñu defee clic droit ñu def split cell loolu mooy signifier fractionner donc bi nga ko cliquer rek nombre de colonnes mu nañu 2 donc ligne bi dañu bëgg mu séparer ko en 2 parties donc si noonu dañuy cliquer ok ñu gis ni séparer na ligne bi en 2 parties. donc jaajëf sama gars yi loolu leen indiloon tey li nga xam ne mooy mise en forme yi nga xam ne mën ngeen ko am ci biir tableau. merci à bientôt ci beneen vidéo.